ndewoy say mane ndewoy alaykati kam mangala yaara faïence yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain ànd ak décoration bu amul fenn ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façadu kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal établissement Khadim Rassoul seeni karo du jël benn yoon ndox ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu waaw kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul ña nga nekk ca Parcelles Assainies ca booru marché police ba seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44 établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies ca booru marché police établissement Khadim mbokki Sénégal jërë ngeen jëf mbokki àdduna rawatina yéen ñi suivre seen site bi di Lutte Sénégal TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di am mbégte ak kontaan comme ni ñu ko defee chaque jour rek di leen toppal làmb ak li ci biir ma waral tey ñëw fi nga xam te mooy Pikine seet si suñu papa muy père Basirou Babou la grand ménageur de tous les temps ñu fas yéene waxtaan ak moom fi làmb toll waxtaan ak moom ci làmbi démb ak làmbi tey dañ koy bàyyi mu nuyu ñu ñuy suivre su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi père maa ngi lay nuyu di la siyaar. waaw maa ngi lay fay di nuyu Sénégalais yëpp. micro bi waaw. rawatina ñi ñi seqal làmb di nuyu seen site bi di koy jaarale di nuyu site yi ci Sénégal yëpp ak lépp loo xam ne si yaa ngi yëngatu ci làmb am na solo père boo ñu dee présenté Basirou Babou mooy kan. Basirou Babou menacé depuis 70 ba léegi maa ngi nekk ci làmb ji 1970 ba léegi. waaw 70 ba léegi maa ngi nekk ci làmb ji di yëngu ci làmb nekkoon tailleur di ñaw bàyyi ñaw depuis 84 1994 laa bàyyi ñaw boobu ba léegi dama continuer ci làmb ji rek di yëngu ci làmb toujours lan moo la poussé à 100% ba nga dugg ci làmb. waaw dama ko xalalee parce que ba ñu nekkee Louga ma nekk xale bu ndaw dama ñu daan dem làmb benn mbër bu ñu daan wax Alsaan Ñang daf may jël si di ma yóbbaale mbapat di ma yóbbaale arène booba ñu ngi dem arène Saawali Gaye bi moo nekkoon Louga ñuy dem dañu doon toog guddi nii ba guddi mu ñëw ni ma dégg naa dëkk buy tëgg làmb maa ngi dégg sabarik jógal ñu dem ñu ànd jóg dem loolu moo ma gën a poussé ci làmb foofu nga dem ba virusu làmb topp la. waaw père kañ la commencé nekk ménager. ménager depuis 75 ans maa ngi nekk ménager. 75 depuis 75. mais boobu nekk nga ménager mais jiite woo ménager yi. non jiite wu ma ménager yi. maman boobu kañ nga dem ba commencé jiite ménager yi. jiite ménager yi bi sax génn gaañoo. waaw ci lañ la ko dénk pour l'instant. waaw ci lañ ma ko dénk. waaw. après ma am ci yeneen ñeenti mandat bu bokkul ak mandat biñ ma dénkoon bu sàg yéen xam nga sàg yéen dafa jël. waaw dañu wate mu gagné moo ñi mu doon watanteel bi mu gagné amul 15 jours. yàlla def li gën. yàlla def li gën si moom ma àggale mandat boobu àggale yeneen ñeenti mandat. ñu gis boobu ba léegi macha allah yaa ngi ci li nga xam te ne mooy bopp ménager bi di jiite ménager yi mais mën nañu rappeler tuuti yan mbër nga yor yi nga xam te ne bii làmb xam na leen bu baax a baax. mbër mu nekk mu siiw fii. mu amu tur te du mbëru Fass. waaw bu ma yeboon ni jaar nga ci sama loxo. jaar nga sa loxo. waaw pourquoi budul mbëru Fass. waaw xanaa Fass xam nga ñoom dañuy wax seen mbër. ñoo ménage seen bopp seen menacé seen ci seen biir rek. lañ ko yemal waaye mbër bu dul mbëru Fass. mën naa wax ni te nga am fu tur fii rek jaar nga ci sama loxo. dañ koy parce que damay bañ lim bi bu ma ko limee day yàgg. waaw day yàgg mais mbër yëpp jaar nañ ci. dañ koy njëkkee ci Tyson sa diggante ak Tyson muy mbër bu nga xam tamit ku ne mi ngi doon ñaan yàlla ànd ak moom nekk ak moom yor ko nekk ménager yow nga nekkoon ménager problème bi amoon sa diggante ak Tyson ba tax mu récupéré ménager kii licence am mën nga ñu digalaatal tuuti. non Tyson récupéré wul. booba temps bureau bi dafa am ay règlement yoo xam ne moom bureau bi ba léegi règlement yooyu ci lay dund. règlement yooyu bi mu amee am ku ñëw di day engagé tubaabu joor te bokkul ci suñu bureau. waaw loolu moo ma tax arrêté. bi ma arrêté najaayam jël engagement ba engagé ko. Imnu continuer ak moom loolu moo tax mais taxul moom jëlul licence am. jëlul licence am man maa bàyyi.
man ma yaakaar ne foofu ñoom dañ ne dafa am kuñ bëgg mu signal leen nga ne ko ku bokkul ci kuréel gi du ci signé. waaw mooy ki waroon a signal. tubaab joor Ibra Yàdd bu Tëngéej. waaw. moo waral loolu moo waral après. mu ma bàyyi parce que itam comme bureau bi lii la respecté. waaw. du mbër mi moo may jaral di ma wàññi naan ma. defal loo xam te ne waaw bokkul ci bureau bi. waaw. ba tey dañuy ñëwaat tamit ci li nga xam te ne bi moo concerné bi Tyson demee ñu ngi doon déggaat tamit mbëru démb foofu tamit mën nga ñu ko leeral tuuti. waaw mbëru démb booba ñun lañ doon daj xeexal. mbëru démb kuréel la bu baraska bu yëngu woo bu tubaabu joor jiite woon. waaw tubaabu joor jiite woon ko yàlla na ko yàlla yërëm. sama mbokk la. tubaabu joor waaw. Birame Ndiaye ko jiitee ak kuréel ak ñamu àndaloon ñëpp ñu tudde seen bopp mbëru démb. am ay moyens am ñu leen am kilifa gu leen jox xaalis bu bare bari ñu ànd ak xaalis ba di xeex ak ñun. mais ca mujj ba dañ leen mujj gañe. waaw léegi la moo tax nangu woon loolu noonu ñoom. noonu règlement bi règlement moo ma tënk loo xam ne si duñu ko nangu ba mukk. waaw duñu ko nangu ba. duñu ko nangu ba mukk jar nañu ñun ñu dem ba bureau bi toog waaye duñu ko def. mais après yéen dañuy gis ngeen rocc si ñeent si ñoom muy tubaabu joor Double Less ak Birame Ndiaye ak Mbaye Gueye. non Mbaye Gueye nekkul menacé. nekkul menacé tubaabu joor nekkul menacé. noonu ñoom comme ñoom ñu dem ber seen créé seen kuréelu bopp ñoom. waaw mais bi ñu beree seen kuréelu bopp demuñu 1 an defuñu at. defuñu at mu jeex. defuñu at mu jeex. ba tey ma ñëw sa diggante ak Modou Lo ku ne xam ne tamit yow yaa ko yoroon. nga jékki-jékki rek mu récupéré licence am loolu bi mu koy récupéré waxtaanee si ak yow wala. non waxtaanu ci dama soxla sama licence rek ma jox ko kooku amul waxtaan luñ ciy waxtaan. Mais père nga yor ko bay devant xale ba fi mu toll. waaw mais wolof nee na alal borom mooy gaynde ga. bu soxlaa man loolu licence bu ma ne bu fekkee damaa génn kër gi nii di dem nga woo ma ni ma dama soxla sama licence dama la wax demal ci kër ga mais licence yëpp ngi ci saak bi nii. mais doo ko laaj sax lu soxlawul laaj. déedéet soxlawul demande moo war a wax li tax moom moo war a wax li tax muy jël mais lu tax nga di ko jël sa yëf. kenn du ko laaj nit. non depuis boobu léegi ak ngeen après ay déggante wala. non du ñuy déggante mais danañuy tase ndax làmb ji moomu ko dañuy tase ci làmb ji dañuy kafre dem suñu yoon. waaw bu jeexee jeex na. bu jeexee jeex na. ba tey ñu ñëwaat ci li nga xamante ne bii mooy ci biir làmb naka nga jàngatee làmb ni mu demee moment bii nii. waaw làmb ji mën naa wax ni doxul. parce que yaa ngi wax démb làmb ji amul nit. waaw. ñun fukki combat. mënuñu tax stade bi fees. ci làmb ni mu doon demee 4 combats rek moo amoon. waaw. grand combat ak ñetti combats yi. moo amoon te balaa doon 3 heures 4 heures làmb ji. day fees ak i nit. kon mën nañoo wax ni làmb doxul. xaj na yëngu bi ak coow yi bari na nii mais doxul carrément. loo jàpp ni moo ko gàllankoor liñ jiital léegi la wala. li ko gàllankoor. waaw. mbër du génn ci turu mbër dafay génn rek ci turu koñ. waaw dafay ñëw ko nekkul mbër. dafa génn koñ baa ko gis di ko tàcc muy kii bu walla buy bëri ji koñ ba topp ko ñu ni kii am na mbooloo. def ko mbër mais fekk du nekk mbër. fekk nekkul mbër. bu yàggee yooyu ay yàqu-yàqu la yu bare ci làmb ji. en tant que ménageur naka la war a doxee ak rôle ménageur ci mbër bi lan la war a doon. rôle ménageur ci mbër kay defe naa sax yéen xam ngeen ko rôle ménageur ci mbër mooy ànd ak sa mbër di ko toppatool combat. boo amee combat dem wax ak moom bu fekkee dafa am ñeneen ñu muy waxal mu wax ak ñooñu ba pare buñ ci d'accord écrit ba d'accord ci ñoom ñëpp nga dem andil ko avance am jox ko. di ko toppatoo ba bisu combat ba. mais dañuy gis léegi des fois am na ci ménageur yoo xam ne duñu yëg lu xew mbër day jékki-jékki waxaale ba dara des loolu dem signé wala jëli xaalis ñu la demal nga jëli. nekkul lu rafet nekkul yoon. dafay def lu la neex la mais nekkul lu rafet nekkul yoon. nekkul lu jaadu. rafetul nekkul yoon aussi. durant bi nga yore bi nga nekkee ménager ba ren ñu gis nga quitté ci li nga xam te mooy président ménager la moo waral tax nga quitté foofu noonu. yàgg gi moo waral ma quitté. yàgg gi pere. waaw yàgg doo nga tax ma quitté. parce que. bureau bi loolu doy na waar de yàgg rek. bureau bi depuis 61 lañ ko. 1961 lañ ko sosoon. amul kenn ku fi ma sa am ñeenti man la am naa juróom. waaw doon ànd ak samay papa.
bay jóge ca di ànd ak samay mag ba jóge ca di ànd ak samay najaay jóge ca di ànd ak samay moroom jóge ca di ànd ak samay doom kon nekkaat sa biiri doom am juróomi mandat nekkaat sa biiri doom di tàllal ni damay defaat mandat sama ngor mais est-ce que tamit am na say doom yoo xam te ni bëgg nañ nekk président waaw am na ñu tàllal loxo keroog bi ñu tasee foofu am na ñu tàllal loxo ku ci mel comme kan Mbaye Diagne tàllal na loxo Mbaye Diagne waaw bu Dakar Burkhane tàllal na loxo ak Abdou Bakhoum ñoom tàllal nañu loxo yow nga def fair play ngeen leen man doyal na waaw moom man pare naa mais père est-ce que gars yi doyal nañ si yow père même bu ñu doyalul mënatuma dem man mënatoo dem non doy na dañ sentir ay jafe-jafe ci biir wala non gisuma benn jafe-jafe amul benn jafe-jafe parce que man bu ma doon wote ba faaw man maay gagné parce que waaw ci ñi ma ko doon jox ñi taxoon may gagné ba léegi ñi ngi fi te ba bu ma demoon toogaat di wote dañuy ànd ak man kon dama doyal da nga doyal waaw parce que du ma bàyyi ba nit ñi dem doyal may doyal mais dama doyal bala avant nit ñi doyal père ku am grandeur parce que lii tamit yombul ci Sénégal parce que dañu Sénégal dafa bëgg nguur non ci nguur gu mu nekk rek du bëgg mu jeex nguur neex na mais comme ni ma la ko waxee rek parce que xam nga itam ànd ak nit di ànd ak nit ñu lay jox ñu ànd ak nit ñu lay jox war na jamono boobu war nga leen wàccee war nga leen mën a wàccee waaw dama leen wàccee waaw mais tamit moment bi nga bàyyee làmb nii asafurla moment bi nga bàyyee ci li nga xam ne mooy kuréelu ménagère nekkatoo président ndax mën doo indi tuuti jafe-jafe ci biir làmb fi làmb toll nii ndax jaarul nga ànd ak ñoom gunge leen ba saison bi jeex ba lépp na tekki ma bàyyiwuma ba léegi ni maa yore ba keroog ñuy dem assemblée le 4 septembre le 4 septembre le 4 septembre bu ñu watee nag ma loolu leen a jox léegi mais du tey damay ànd ak ñoom comme ni ma daan liggéeyee di ko liggéey noonu lay ànd ak ñoom ba keroog ma fay jógee ñi taalal loxo pour nekk président ndax am nga rafet njort ni kat ñoom ku ko ci yor rek mën na ko doxal yama yaakaar ni war nañ ko mën a yor parce que nit ki war na am ngoru lu mu mënul yore buñ ko joxe mu am ngoru nu lii du mënuma ko yore ma yaakaar ni nag ay nit lañu te yàgg niti làmb lañu war nañu bu ñu fekkee dem nañu bay tàllal loxo yaakaar naa ni war nañu ko mën a ndax jiite metti na wala mettiwul rawatina ci milieu làmb ça dépend ci ni ngay mel parce que itam nit lu muy dugg mu woyof wala mu ñàkk a metti war na ca mën a teel a génn waaw parce que man ba ma nekkee ci jiite menacé yi li passé ci man ci làmb nekkuma njiit moo gën a metti bi ma nekkee message bi may lancé ci ahlu làmb mooy xanaa gën a àndandoo rek làmb ji doxul de doxul dafa taxaw non kon millions yi bari yëpp kon làmb doxul làmb ji doxul micro parce que doy na waar daal li ci manqué bari na ma ne du doon luy neex a wax mais père nga nekk ci làmb di dund ci làmb bëgg làmb nga gis ni làmb doxul nga war a mën a taxaw accompagner jàppale gars yi loolu bu ma toogee ak ñoom danaa waxtaan ak ñoom xamal ne leen li doxul parce que man membre CNG membre CNG nga bokk waaw danaa toog ak ñoom waxtaan ak ñoom ni leen li doxul ñu xool ñoom ni ñu ko yokkee ñu xool bu boobaa bu ngeen ma dékkee micro danaa mën a wax waaye nii tëb rek wax lii ak lii dafa mais li ko doxalul ci mbër la wala ci promoteur la wala ci CNG wala ci ménage ci côté yëpp bu ci nekk am na gàllankoor bu ci ne am na cat boo xam ni war nañ ko defaraat waaye te am nga yaakaar ne buñ booloo dajaloo waxtaan bu ñu toogee waxtaan rek war nañ ko defaraat mais tamit solution yi maanaam mais tamit li gars yi di ñaxtu bari na torop ci làmb mooy que kuréel yu bari yi ndax kuréel yu bari am na njëriñ la amul la njëriñ la non amul benn njëriñ kuréel yi tegewul ci yoon ni muy ñëwee sax tegewul ci yoon de non du kuréel yi dara ay wax la rek comme ni ñuy waxe mbër mi ci koñ bi rek kaay dem bëri ji yow da nga war a bëri ji koñ bi topp la loolu moo indi kuréel yu bari yi kuréel yi du parce que nit bu jiitee lu mu xamul rek yàqu-yàqu dikk na da ciy am waaw te kuréel yi da cee bari ñoo xam ne li ñu jiite xamuñu ko dañ leen koo jéñ rek te koñ ba kaay jiite nangam ak nangam yaa ñu doy rek te mais du nit bu jiitee lu mu xamul rek yàqu-yàqu mu ngi foofu mën na am jafe-jafe foofu la yàqu-yàqu gën a bari en tant que ménageur naka nga jàngatee noo gisee contrat bi am ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé di boobu léegi waaw loolu daana am ci ni ma gis daana am mbër daana feebar waaw parce que contrat bi li ko kale du feebar bii dong feebar international bi amoon moo ko jëkk a kale waaw bañ ci jógee promoteur bi am tuuti jafe-jafe biñ ci ñëwee Moodu moo feebar waaw Moodu feebar na andeegul guérison
foofu diggante bi sax wax waru fee am kenn waru fee wax dara lu may il faut ñu xaar Modou ba mu andi guérison wala bu demee ba àpp guérison am docteur bi wala CNG ñoo ko war a soññ waaye du jaagee ni keneen mooy jóg naan ko lii wala laal. mais ma yaakaar CNG mayoon na ko indi matal maanaam heure bu mu ko war a indi. est-ce que woo na ko. mais ñoom ñëwoon ñu CNG wootewul. est-ce que woo na ko. CNG ndax CNG woo na ko. waaw loolu moom dese na maa wóor. mais Bira Sène moom bu demee bay wootee. waaw bu demee bay wootee. bu woo Modou andiwul guérison na woo kuréel yi ñaari kuréel yi ko seq. ñetti kuréel yi ko seq. ñaari menacé yi ak promoteur bi. xamal ne leen Modou dafa war a andi guérison. bu andee guérison ñu continuer combat bi bu andiwul guérison ñu xam ne wéragul ku feebar mënul bëre. moment bi Ama Baldé lan la ko yoon may ci combat bi. de sincère kay maye na ko yoon bi mu wax ba pare. waaw muy bu gisee combat na dem bëri ji ba bu deseel promoteur yoral promoteur bi combat. mais dafa xaw a yàkkamti ci waxam. dafa yàkkamti moom Ama Baldé. sincère dañu xaw a yàkkamti. sincère dañu yàkkamtee wax quoi. dañu yàkkamtee wax mais loolu du woon waxu télé wala waxu rajo dañu waroon a toog kuréel bi ñett ñi seq làmb ji ñu waxtaan ba pare mu door ne ko demal bëri ji da nga amal promoteur bi combat. mais du moom làmb ji ba day jékki-jékki rek xëy dogal ni nangam ak nangam am na loolu. loolu tegul ci yoon rafetul ci mbooloo muy ànd. ndax Modou tamit instant yi am na droit bëriwaat beneen combat bu bokkut ak diggante Ama Baldé. wérul na muy bëre Modou wérul. mais tamit père combat boobu est-ce que jàpp nga dina am père. Modou wérul na muy bëre. père combat jaaxal na gars yi de. non warul mën a jaaxal gars yi Modou wérul. comme wérul moom waaw mais Modou gars yi ñeneen mi ngi entraîné. waaw mais man nga entraîné te fekk na wéral yi dafay am fu muy toll borom rek moo koy mën a xam. est-ce que tamit Modou su wéree tamit du entraîné plus de 3 mois 4 mois ba yëgaat doole ci yaramam 100% soo ko ni taxaw ni wér na. waaw loolu moo war a am bu fekkee da nga dem ci docteur bi mu jox la guérison bu la joxee guérison xamal ne la yow wér nga da ngay ñëw CNG da lay may 2 mois 3 mois nga dem entraîné ji door a mën a duggaat ci door a mën a jàppaat date. combat bi yéen a am père. yaakaar naa ko xanaa. kenn du tëgg combat ba mu agsi fii te warul mën a am loolu yan condition mooy war a taxal. ni ngay déggee ñu ne Modou dafa bëgg a génn ci combat bi. waaw loolu xam nga loolu waxu amateur la rek. ak ñiy kii mais Modou dafa bëgg a dégg génn ci combat Modou mosuma koo xam ci tappale yoo xam ne si. day tappale ci combat wala muy andi loo xam ne si lu jaaduwul la. gars yi nee nañ Modou est-ce que dafa jaaree sax bàyyi yóbbaale. waaw mais xam nga loolu xalaatu xel rek lay doon. waaw mais du xalaat boo xam ne yow da nga koo jëlee ci Modou. waaw wala nga jëlee ko ci mbokku Modou. dëgg la yow man maay dem fële wax wala yow nga dem fële wax. loolu du waree su ko wesaare sax. waruñu ko wesaare muy génn du wax boo xam ne si bu jaadu la. du wax bu rafet aussi. am na solo kon père bëgg naa ci yow. maa ngi lay sant bu bëree bëri. aussi da nga ma may ma gërëm sama ñi ma doon àndal ci làmb ñu bëree bëri. di gërëm promoteur yëpp. bi gën a ndaw ba gën a mag. bàyyiwuma kenn. di gërëm Aziz Ndiaye. Aziz Alain Ndiaye. waaw ndax bu dubalee sa yëkkatee ay waa këram jox ma ko. Aziz moo ma ko yenul. Aziz moo la ko jàppale. waaw moo ma ko yenul daf ma koo gàddul. comme daf ma koo gàddul nag. waaw war naa koo sant di ko gërëm. ndax bu dubalee yëkkati woon jox ma rek te Aziz gàddulu ma ko dana metti ci man loolu mais yen ku la ko yenul. lu la jàppale yen ku la jàppale da la ko yenul dafa ma ko yenul jàppalewu ma dafa ma ko yenul kon kooku il faut ma gërëm ko lu bare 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 di gërëm Sénégalais yépp rawatina ñiy yëngu ci làmb danaa gërëm aussi Serigne Sidi Alxuraan. Serigne Sidi Alxuraan borom jàmm gën sama kóllëre la. waaw sama xarit la. ndeysaan sama sëriñ la. ndeysaan di nit ku baax. di gërëm aussi Serigne Abdou Karim. borom Serigne Abdou Karim Mbàkke nit la ku baax. ndeysaan di nit la ku baax a baax a baax. danaa gërëm Moustapha Tall. Moustapha Tall. waaw Moustapha Tall bi yore ceeb bi. ceeb bi waaw. Moustapha nit ku baax la. nit ku gore la. nit la koo xam ne si ba ma xamanteek moom ba léegi masuma wax loo xam ne si lu deñ la. maa ngi koy gërëm lu bare. di gërëm Sénégalais yëpp di gërëm seen site bi. te ngeen gën di Lutte Sénégal ngeen gën di góorgóorlu. waaw parce que itam xibaar metti na mais fexeel ba bi ngay am muy dëggu rek moo am solo ci doomu aadama. dëgg la. Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP.
Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-du6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-du6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09. ndewoy say mane ndewoy alaykati kam mangala yaara